Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalamu alaykum. Aleykum salam. Khali Ousmane. Aydara. Ñew nga. Wa ñew na. Ñu ngi lay ziyara. Masha Allah Aydara. Ñu ngi lay ziyara ba. Massa choono. Tabarkallah massa. Yef yi mom danaka jeex na. Way jeex na jeex na Masha Allah. Yalla na dem ci jamm. Yalla jeef. Amin ya rabbal alamin. Bismillah Khali Ousmane. Su borom defal ñu taqwa Allah. Amin ya rabbal alamin. Ci yarantibi sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ñu ngi delu wat di santat suñu borom di julli ci yarantibi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu wat tay ziyara mbokk julitu aduna bi yeb. Di len ndokel ci xew xew yi ñu genn ak xew xew yi ñu jëm yépp rek di ben xew xew fa li lay alhamdu tay dafa dañi tafsir suba ñu ngi jëm ci guddi gogu di guddi laylatul qadri waye ba lañu ci duggu ñu bayila ko nuyo khalis man alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi wa man wala Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Cherif ñu ngi lay nuyu. Di nuyu fa tabarakallah sa frère sa xarit tamsir soxna. Wallahi ma sha Allah ak soxnam. Wallahi di ku bax fa tabarakallah. Di ndokel bu baxa bax julit yep ci guddi gi nga xamni mom lañu joggé biik. Di guddi go xamni amna ñen ñu wax ni moy guddi Laylatul Qadr ren. Waye yit fa tabarakallah di ñaanal julit yi nga xamanteni yep ñu ngi wajal insha Allah suba ci samedi bi pour def li ñuy tuddé Laylatul Qadr comme ni ñu koy waxé rek guddik wéru koor mom ni Yalla li waral yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neub ñu guddik Laylatul Qadr moy comme salatul wusta ni la ko Yalla neubé suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ni hafizu ala ssalati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin na ngeen fonku julli waye rawati julik wusta moy julik dig ñu ni julik dig moy ban ñu neub ko ñi ni bi la ñu ni lan mo sabab suñu borom neub ko yonent bi neub ko te manon ño wax ni julik dig bi moy julis sangam ñu ni dafa bëgg nga fonku yépp bu ko défé di nga dajé julik guddé waye guddik Laylatul Qadr fa tabarakallah li waral ñu neub ko ba waxu ñu exact fan la ñi ni fi la moy dañu bëgg wër wi yépp nga fonku ko bo ko defé wër wi yépp bo ci jaamo yalla di nga dajé guddik Laylatul Qadr té tamit yenen jaamu yalla ya nga jaamu yalla té tombé wul ak guddik Laylatul Qadr du nil ndax suñu borom lepp lay fay kon ñu ngi ndokel julit yépp fa tabarakallah defé na ni tay dañuy def luñuy tuddé suspendre suñu épisode yi ñu nekkon ci walu sey dal di waxtaan touti nak ci guddik Laylatul Qadr ndax insha Allah amna ño xamni suba lañ koy magal cherif bismillah wa kon nak xana dañ ci delu ci war rek muy guddi gi nga xamanteni guddi la guy wetti lu upp junni guddi ndax yalla da fay nan inna anzalnahu fi laylatil qadr man yalla ma wacce alquran ci guddik laylatul qadr laylatul qadr nak bo beugé xam dara jam nu mu tollu yalla da fa ne khairun mo gën min alf shahrin junni wer waxul mo tollo dedet da fa ne khairun mo gën min alf shahrin junni wer junni wer yo xamanteni leklo nanulo nelawulo gementuwo di jaamu yalla durant 1000 mois yu yalla nangu yalla ne guddig laylatul qadr soko magale khairun mo gën min alf shahrin junni wer kon tafsir da nga ci deg ni julit ñi yalla fayulen jëf mais daraja la len fay ci deug daraja la len fay ndax yow wax deug yalla ben guddi rek nga magal ko mu yor equivalence junni wer yow xam nga ni ligeyo lu toll nonu waye dafa melni rek docker bi di wacce saku ciep 50 kg diko wacce ci camion bi diko def ci magasin bi digeunte 8h ci suba bu 8h ci ngone xam nga ki ligey na ki jëf na ki sonu na waye ki nga xamanteni moy ministre ba wala president ba wala keneen ak keneen nek ci bureau ba climatiseur yi wër ko ligey bi ñu diko ligeyal jox ko muy signer lañ koy fay mu mëna fay junni docker dafa fekk na ñe jëf lañ leen di fay waye ñi daraja la leen di fay yalla ne julit ñi dina yëkëti seen martaba ba fay leen daraja bañ leen fay sax seen jëf dañuy jëf lu toll ni ma fay leen lu toll ni kon nak guddi la go xamanteni defena ni amul guddi ku ko gën guddi gën ci guddi la
kon nak dañ ci wara profito amna ay ñaan yu ci yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam joxe defé nani tafsir lolu itamit di nga ñu ko baxé ñu wax né doñu indil ci laylatul qadr barakallahu sharif laylatul qadr khairum min alf shahr mo gën jooni wer fa tabarakallah buñ ko waxe defena buma joomul 83 ans yu tek la ma sha Allah dafa am ben nit ku bokon ci banu israël bu tuddu shamghun al ghazi daf daan xare beccëk bi te da koy bolé koor guddigi mu fanane nafi la lolou def nako dir en 83 ans yonent bi sallallahu alayhi wa sallam netale ko sahaba yi ñe ko daan ne ko ñun bëgg nañu loolu waye manuñu ko ndax ñun ñi di saw xéet suñu fan da fay gatt bala ñoo am bala ñoo man dara fokk ñu am lu mu neew neew 18 ans wala 15 ans te digënté bi ñuy mané dara bala bu ñuy ag 60 ans wala 50 ans dootu ñu man dara kon digënté 15 ans ba 50 ans ci lañuy man dara kon ñun mënuñu def li shamghun al ghazi def dira 83 ans yonent bi sallallahu alayhi wasallam biko sahaba yi waxe lolou nak mu ñewante len comme suñu borom lepp luy bëgg bëggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yalla daf koy def te lepp luy bëgg bëggu njabot gi yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg nako def suñu borom yoni jibril ne ko ne len ñom day mënuñu def lolou ndax seen fan day gatt waye dina len jox genn guddi go xamantani buñu ma ci jaamo man yalla ben jaamu yalla moy waxul sax nga fanane julli waye ben rakka rek bu yalla nangou tiyaba jim la ci fay mo upp tiyaba 83 ans yoyu shamghun yendo wor ba pare di xex ba pare fanane na fi ben rakka ci guddik laylatul qadr bu yalla nangou buñu peser tiyabam peser tiyaba 83 ans wu shamghun al ghazi yoyu ñu tek ñaari bu ci ne ñu tek ko ci plateau di len peser ben rakka bobu yalla nangou moy gëna for la muy fay kele kon da fay nuro ak docker bi ngay wax deug la fa tabarakallah waye shamghun mom boko topé pour bañ bëgg mu gatt ndax émission bi waxtu yi bari wul xam nga boko topé batay day du gatt ci suñu waxtaan shamghun fune gaay jaar nañ ko fa pour ray ko ci xari mënu ñu ko ray waye pour ñu ray ko ci soxnam lañu jaar soxnam moko trahir ñu ray ko kon li yonnati bi sallallahu alayhi wasallam non soxna su bax fa tabarakallah benefice aduna la kon mu ngok bok shamghun la muy bax bax ba mu dajé wala ak waja muy soxnam ci lañu jaar pour ray ko ba tay da nga ci dégg cheikh guddik laylatul qadri jaamu yalla ba paré selal ko rek ndax yonenté baangi wax sallallahu alayhi wasallam ci hadith nan annasu kulluhum halka illa alalimun wal alimun kulluhum halka illa alamilun wal amilun kulluhum halka illa al mukhlisun wal mukhlisun ala khatar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi nan nit ñepp alku nañu ba mu dess ñi jang waye ñi jang ñepp alku nañu ba mu dess ñi jëfé li ñu jang waye ñi jëfé li ñu jang ñepp alku nañu ba mu dess ñi koy selal waye ñi selal tamit ñu ngi ci danger kon nak fa tabarakallah guddik tay gi guddik jaamu yalla la waye guddik selal jaamu yalla gi la ku man fa tabarakallah nga julli ku meun ngay jang alquran ndax deeng cheikh mu ngi la koy wax ci bop sar bi inna anzalnahu fi laylatil qadr ca benen sar inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin alquran guddik tay lako suñu borom subhanahu wa ta'ala wacce buñu waxe wacce nak du ci la wacce ci dëndu yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dedet waye pour nga meun ko deeg ak fi technologie bi ag tay moy carte mémoire bi nga xamni ci lañu def baqara ba minal jinnati def ci 6666 aya guddik tay ci lako suñu borom subhanahu wa ta'ala jël jox ko jibril wacce ko ci ordinateur bi nga xamantani mo nek asamani juroom ñaarel fa tabarakallah mu tambali problème par problème bu am mu wacce ko jox ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam batay ci wéru koor kon guddik tay wala guddik suba inshallah ma ngi nan guddik tay rek te tay la aljuma inshallah suba ci samedi bi guddik suba inshallah kon ne ñepp wacc fa tabarakallah ba ci guddik tay sax bu ken nelaw ndax tayyib sallallahu alayhi wa sallam waxul won suba la de dafa ni won lamb len ko ci fukki fan yu mujju yi te bu ngeen koy lamb len ko ci impère yi kon nak fa tabarakallah mën nañu ko tambali rek guddik demb guddik tay guddik suba ci samedi bi inshallah yépp ñu gor gorlu ci cheikh bismillah guddik laylatul qadr kon nak khalil usman ban ñaan lañ ci tamu ndax amna ben ñaan buñ ci wara tamu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na soxna aisha radiyallahu anha ndax soxna aisha
yonent bi moko fekk muy nelaw muy feug tankam niko jogal jogal tey la guddik laylatul qadr bis bobu nak mo bari wute aisha niko ya rasulullah wa luma ci ñaan muniko bo ci ñaan dal da nga nan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ñen ñi nak bolé nañ ci karim ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni bo ci wax baxna bo ni afuwun karimun baxna bo ni afuwun baxna sherif defena ni boko don firi moy daga nan allahumma yaw yalla diko bacc say loxo innaka naka yaw dal sa deug deug yaw bur afuwun yaw dal yaay ku bari jam ci karimun yaay ku tedd ki tuhibbul afwa ku bëgg jam nga yaw yalla fa'fu anni kon nak yalla nga ma jéggal lolu dal la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxon aisha ku meun lolu nga def ci lu bare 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 ku meun yeneenit subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar mbokuy ku ci meuna nafila salatu tasbihah fune bax nafa waye nak fi tamit nak la gëna baxé ndax guddik laylatul qadri khayrun min alf shahrin kon nak nga taxawal guddik laylatul qadri moy lan del jang alquran del tuddu sa turu borom del nafila lo meun do meun ci jaamu yalla ci def lu bax nga def ko allahumma innaka عفو تحب العفو فاعف عني ولا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني بوب نيان لا غباخ تي غوديغي نخ يونت بي صلى الله عليه وسلم موكو جخون ستنا عائشه كون نك ني نيان سونو بوروم غنيل كي تي ليله القدر بركه بي تي ليله القدر يال نكو يال ديفال دي ندوكيلات بو باخ تيرنو مين تيرنو سام سم ربي من جوري ما تيرنو علي نتيام فتبارك الله شريف ابا توتيانكون شريف محمد الامين احمد شريف عيدره غوندو مور فتبارك الله من تلبني فوتان كوبنا فوف فتبارك الله من جوري منو فيو سيدو دابي سيدو عباس غالي عمر شريف عمر شريف منيوم شريف هاشم بيدي من جوري مفوتان كوب فوف فتبارك الله كاتوتنا بفوف قال الشريف ما من حيدر من ياغي جومرا من سبحانه وتعالى يعل بيد برك الله جبنا ان لور كوركو من جوري منون تيرنو من حقيقه وني تيرنو شيخ نيان كونكو تيرنو احمد بيناج رضي الله تعالى عنه وارضاه وعنا به وبجده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خالي عثمان نيغي ندوكيلات باي خليفه جاي بو باخ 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 سونو باي بو باخ بوبو يالنا يالا ياغ دغرل تخوايام يالا باي كو في مو ياغ في اندك وير اندك تال سنغال ييب دي فتبارك الله نيغي تيترو تي لان ليمو في مغن لومو في باي فتبارك الله اي جنتو دين يالنا كو يالا فاي بجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم خالي عثمان بمحمد وببنته وبب وابنيه مصبطين أعلام الهدى وبصحبه والتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم جرجب خالي عثمان خمنا نك تايدا ماي نيو داو واو كون نك تاي ماغي جيم ندار تي ابو محمد سام ابو محمد سام فلاي فناني سوبا نك ياغي ليله القدر سوبا ان شاء الله داماي ديم داغانا بوما جوغي دار كونفرنس ما فا جوغي نيو كونفرنس نيو ليله القدر تاخي كاو ان شاء الله تي مارشي غالاو فو ماغا بارسيل ان شاء الله جرجب petit mbay tabarak allah sama wolere bi sama lepp sama abubakar yalla ko yalla fay amin jahi rasulillah jerejeuf khalil usman jerejeuf kon ma nuyu lawandar nuyul ma ñep inshallah jerejeuf khalil usman jerejeuf ay dara khairul